moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax ci hadisu kursi yu daan ne laa ilaha illallah hisni faman daxalahu amina min azabi boo xoolee xaajub bee ñu mujj waxtaane muy xaajub juróomeel bi da nga ciy jàng ne kon doomu aadama moom bi muy ñëw jamono xamutoon dara lu may boroomam xëy na nag bi mu ñëwee ci àdduna bi nga xam ne dafa nekk àdduna bu tilim àdduna bu taq lool doy waar lool ci la fàttewaat lépp suñ borom nag wax la nga dëppaat ngir nga xamiwaat loola kala cay dimbal nag mooy seexu murabbi sëriñ bu mat sëriñ ndax laa ilaha illallah wax naa leen ko ne leen di ko wax te xamoo ko mi ngi mel ni ku tiim saakub ceeb naan lii ceeb la lii ceeb la loolu amul njariñ saakub ceeb tiim ko naan ceeb la mooy kii wax la baat bi rek diñ ci am tuyaaba waaye taxul nag leer ga nga jot ko leer googa nag kala cay jotale mooy nitu yàlla gu mat nitu yàlla woo mat sëriñ bu mat sëriñ kon nag tey jii bu la bindoon laa ilaha illallah laa day dàq ilaha ba ci illaa yëpp daanaka baat buy dàq lay doon mooy dara néew fi du yàlla boo jëloon yooyu yëpp nga dindi ko laa ilaha ba ci illa ab allah moo ci des loolu mooy li ñuy tuddee ak gis bu ñooy la kon lépp loo xool ba mu jeex tak te gisoo ci sa borom yaa ngi bokkaale loo dégg ba mu jeex te déggoo ci yàlla yaa ngi bokkaale loo gis ba mu jeex te gisoo ci yàlla yaa ngi bokkaale ndax Seydina Ali nee na bokkaale gi gën a màgg ci bokkaale yi mooy jàppe yàlla nu mu bokk nu mu doorut te képp ko xamul xam-xamu tawxiidu taxaruf mooy tawxiidu xam yàlla bi nga xam ne des ko jàng ci ay téere Seydina Ali nee na mucc goo ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala te lépp rek boo demee ci alquran karim dañ ci mën a tegtiloo boo demee suñ borom naan summun bukkumun umyun fahum laa yarji'un waaw am na ñoom danoo gumba danoo tax danoo lu suñ borom daal ne ñooñu nag duñ dellu si mukk waaw li may wax nag naan nit ki bàyyi ba faatu ñu naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla boo ci la ñuy delluwaat kooku delluwaatut dañ koo jël si ngir war koo régler dintem ak borom waaye dellu ci yàlla nag bi sa teyaayu bakkan nga koy def nit bu ne dellu ci yàlla mooy delluwaat ci boppam gindikuwaat ci boppam daam ku ñëw nu yéen saa salaam waxoon naa ko keroog la damaa bëgg xam yàlla yéen saa salaam ne ko man xaarafa nafsoo xaarafa rabboo ku xam boppam xam borom doomu aadama ba xamoon boppam tey jii lu ci baree bari dina gindiku ci bopp ci moom ndax lépp lu yàlla sàkk jël na ko defaat jëmmi doomu aadama yàlla na jël na géej gi jël malaaka yi jël asamaan yi jël suuf yi lépp rek def ko ci jëmmi doomu aadama 129 arafi fatiha yëpp suñ borom def na ko ci jëmmi doomu aadama 28 arafi abajada yi suñ borom def na ko ci doomu aadama boo demee ci sëriñ mat sëriñ lenn lu ci nekk mën ngeen a toog mën na la lii mooy lii ci yow lii mooy cër sàngam ci yow lii mooy nangam ci yow lii mooy nangam ci yow xam-xam bii nag du xam-xam boo xam ne lu ñuy jàng ci téere la te képp ku ko weddi kenn mënta tee nga dem sawara doomu aadama nag rawatina nit ku ñuul tàmm na lépp lu mu xamul rek lu ko yéem nag mu tax loolu amut te loolu dafa wóorut nangam amut koo wax day mel ni yow da ngaa peeg xeeti xam-xam bi yëpp ba xam lu am ak la amut kon loolu jar naa bàyyi xel maanaam li tax ñuy waxtaan yi ngir bëgg ñëpp xam ne kon laa ilaha illallah am nag leer ngir ñu man koo wëri kon war noo wëri loolu te ba xoolee da ngay dégg ñu naan la loolu yàlla neen la loolu yàlla neen la mooy firnde loolu yàlla amut laa ilaha illallah yaa xasa seede dara néew fi loolu yàlla kon war ngaa xam ana naka la fi yàlla nekk waaw laa ilaha illallah dara néew fi loolu yàlla ba pare jël leneen bëgg koo def yàlla di xool gis leneen lu di yàlla kon loolu jar naa bàyyi xel lool bokkaale yàlla subhanahu wa taala nag bi Seydina Ali wax ne ku amul xam-xamu taxaruf xam-xamu xam yàlla doo ci mucc loolu lu wér la jàngay téere taxul nga mucc déedéet am na ci loo xam ne kenn du ko jàng al ilmu laa bi kasarati riwaaya bal annahu nuuru mahadiraay Sëñ Tuubaa nee na xam-xam du bari ay riwaayaat waaw bari kàggoog diw nee na nangam foo toll yoo demee ci addis sàngam déedéet loolu lu ñuy tegtaloo la waaye du xam-xam dëgg Sëñ Tuubaa nee na ilmu diraaya lay doon waaw leeru xam-xam dëgg mooy ci gindiku ci maxnaam leerug baatub laa ilaha illallah kon ñun ñëpp nag war na noo dëppaat
ñu wëriwaat loolu ñun ñëpp a ko xamoon xëy na ban duggee ci àdduna rek ruu dugg ci jëmm ci lañ ko fàtte xam-xam bi ruu moo koy amee ruu nag amul fu mu yem moo tax ñu ne xam-xam bi géej la amul fu mu yem kenn ku ci nag boo demee ba jël leer gi ba sëriñ bu mat sëriñ jox la ko ku gindi ko ci borom tam ci ndigal wallahi naa di ci xam loo xam ne moom xamu ko moom mi la ko jox lii nag Sëriñ Tuubaa daane ci tarbiya mbooleem mag ñi ko toppoon xëy na bis moom sëriñ bi daan ne ko fi njàngum kase indi woon njàngum kase Sëriñ Tuubaa tasul daara ji daan ne ko fi njàngum kase indi woon man ngaa delluwaat sa kër koo xam ne nag da ngaa bëgg àgg ci yàlla nag sëriñ bi nee na bismillah maanaam nga jébbal ma sa bopp ma àggale la ci yàlla te yéen saa sa moo ne ko bul yar sa njoñ rek ci njàngum kase na nga leen njar ci yitte ngir jëm ci seen borom waaw kon Sëriñ Tuubaa àgg ci yàlla la woote woon waaw waaye nag ñun liñ bëgg a jàppee yoonu murit du yoonu murit Sëriñ Tuubaa wootewul askan wootewul dara lu àgg ci yàlla boo xoolee Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak mbooleem njabootam yi nga xamante ne tey jii ci siraatal mustaqim lañ teg seen tànk yëpp ci loolu lan wootoo jëme waaye képp koo xam ne nga tuddoo Sëriñ Tuubaa nag moo xam ne ngaa sant Mbàkke wala Sëriñ Tuubaa seexal sa maam wala ñu lay wormaan ngir sëriñ bi te la Sëriñ Tuubaa digle nekkoo ca lam tere bàyyi woo ko képp ku la gis tàggoog daal ak mbaxana Sëriñ Tuubaa newoon na Sëriñ Maxtaar Bintaloo boobaa yéen a ngi jaami xërëm te kuy jaami xërëm yàlla fam lay boole xërëm ba mooy tàbbal sa war léegi nag ñu doon tàmmoo ngay def ab waxtaan wax dara ñu dagg ko dagg la nga xamante ni mooy bëggalu la critiqué comme ni def Sëriñ Musaa Jóob Kokki nga xam ne doon na wax keroog ci wirdul maxfuus wax ju am solo ñu dagg ci ay wax di ko sànni xeer te nitu yàlla la waaw di ab sofiyanke bu mag a mag nit ñi ñun war a teewlu du leen teewlu ñun war a bàyyi xel du leen bàyyi xel kon loolu nan ci bàyyi xel bu baax a baax nu góorgóorlu ci te nu xam ne nag Sëriñ Tuubaa wax dëgg fa yàlla la mu woote woon mooy àgge ci yàlla subhaanahu wa taala Sëriñ Tuubaa nag képp ko tegee ci siraatal mustaqim amul tijaan amul murit amul xaadir amul mbàkke amul silla amul faal maanaam Sëriñ Tuubaa ku tegee ci siraatal mustaqim rek yow la def mbokk waaw yow la def mbokk waaw wahab lanaa zurriyatan tudiimu alhamala saaliha yaa xadim man ni ma koy firee man sama dégg-dégg bopp Sëriñ Tuubaa mboolem ku tege ci siraatal mustaqim rek ak njooñam nga ndax zimaamul wara xasre waaw da daal laay fi yédi nee na nosi mindeef yëpp yàlla jox na ma ko kon képp koo xam ne rek tege nga ci njub na la wóor na yow ci sët yooyu Sëriñ Tuubaa doon ñaan ci nga bokk ñi nga xamante ni tey ji jël nañ seen lépp jooyal ko ci seen borom seen yitte seen lépp ci yàlla la waaw damay xam ne rasulullahi nag ak Muhammad bokkut Muhammad mooy jëmm ji waaye rasulullahi mooy sekkere ban ko yónni woon sekkere boobu mooy leerug baatu bi laa ilaha illa la moom la Sëriñ Tuubaa wax naan noorun azimun xadiyara bii xusóora xaysara man kaane fi ummil xura makkata xayral urub leer googu moom la indaale woon ci jamono boo gisee ñuy woote jàmm leerug baatu bi laa ilaha illa gi mu yoroon moom jëmm yéen sallam loolu la ñuy màggal kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu